salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. xam naa képp koo xamante ni dugg nga rek soo mënee partager live bi ak boole ci di tapote xam naa du gudd sax de waaye tomb bu am solo la. li ko waral mooy dafa am benn vidéo bu ma déglu benn boroom xam-xam di ci wax lu am solo ma ne naa ci def ay leeral pour su ko defee ñi nga xamante ni ñooy déglu mën cee jëriñu ndax vidéo boobu arab lay wax mi ngoog. vidéo bi dama gis ñu partagé ko ci groupe Daaru Sunna WhatsApp ñu def ci ay montage ay nit di jaamu lii di nag am ñoo xamante ni dañuy nekk di wër bàmmeel ñooñu nag ñaari couleur yi benn la ci doon. benn bi mu nekk ay chiite mooy ay chian wala beneen bi mu nekk ay suufi ndax ñaari kuréel yooyu laa xam ci ñoo xamante ni dañuy def noonu bàmmeel di wër bàmmeel bi di sàkku ci moom ay aajo màggal bàmmeel boroom xam-xam bi mu wax mu ne lii di wéetal yàlla subhaanahu wa taala mooy tawxiid mu ne dafa ànd ak xel mu sell naka noonu tamit bokkaale day wanek doomu aadama ni mu manqué ak xel te effectivement loolu dëgg la boo ko xoolee man dama foogoon ne loolu man lu may wax la rek man ne ñiy bokkaale yàlla amuñu xel man dama ko doon faral di wax waaye dëgg bi ma dégluwaatee tey boroom xam-xam bi di wax loolu ma seetantalaat alxuraanul karim laa xam ne effectivement loolu dëgg la ndax ki bind ñëpp muy yàlla subhaanahu wa taala nga xamante ni nuroo wut ak ñun ci dara kooku soo ko fi bàyyee dem sa moroomu doomu aadama bi nga xamante ni yéen ñaar yéen a bokk lañ leen bindee yéen a bokk ay bëgg-bëgg yéen a bokk lépp loo leen di defandoo nga wëlbateeku xañ yàlla jaamu gi nga ko war a jaamu àq bi nga ko war a jox ko sa moroomu doomu aadama léeg-léeg mën na nekk sax doomu aadama boo xamante ni dafa dee kon loolu dalay wan ne képp kuy bokkaale yàlla kooku amul xel vraiment ndax soo amoon xel ki am xel dëggantaan mooy lu nekk mu teg ko palaasam ki am xel dëgg rawatina nag sa borom mi ngoo ma xoolaat ci alxuraan gis ay aaya yoo xamante ni day méngoog loolu yàlla lan moo tax lu bari buy wax day wax ne afala taaqiluun afala yaqiluun afala tubsiruun afala tazakkaruun afala yarjiun yii yëpp yàlla di ko wax xanaa doo leen xellu xanaa doo leen xalaat xanaa doo leen waaru loolu boobu mi ngi interpeller borom xel yi pour ñu utiliser seen xel gis nga moo tax yàlla subhaanahu wa taala wax ci benn aaya alquran mu ne walaqad dara'naa li jahannama kathiran min al jinni wal ins mu ne sa dëgg mu ne préparel na safara jahannama ay nit ak ay jinne
mu mel ni da nga ne yàlla loolu lan moo ko waral mu ne lahum qulubun laa yafqahuuna biha lii mooma ci gën a yitteel mu ne ñoom de dañoo am ay xol yoo xam ne duñ ci waaroo xel yàlla defal la xel nga wuuteeg bàyyi ma ngay dem di jaamu ji nag Inde am na fa waaye fii ci suñu réew am na fi ñoo xamante ni li gën a dee la ñuy def xam nga nag mi ngi dund waaye am na ñoo xamante ni bàmmeel la ñuy jaamu am ñoo xamante ni garab la ñuy jaamu boo demee Bawol fii danga koy gis nga xam ne dañuy ñëw naan garab gi sëriñ bi moo fi toogoon wala garab gi am na garab boo xamante ne moom jigéen bu ëmb soo bëggee am doom facilement da ngay dem nga dagg ci sa sër dara nga lonk ko fa wala ñu ne fii de sëriñ bi jaaroon na fi garab gi wala fasu sëriñ bi fii lañ ko suul loolu am na fa foo xamante ni dañ koo def fas boo xamante dañ koo suul ñu dem di fa ziyaare am ñoo xamante ni bagage yi sëriñ bi doon jëfandikoo lu mel ni dàll wala ndab wala dara loolu la ñuy màggal loolu la ñuy ziyaare moo tax dëgg li may wax te alxuraan saxal ko boroom xam-xam bi wax ko dëgg la mooy que ne képp kuy bokkaale yàlla da nga amul xel même su fekkee yaa ngi sol yëre yu set même su fekkee ne yaa ngi tëdd ci lal bu nooy même su fekkee ne yaa ngi am kër gu rafet même su fekkee ne yaa ngi am oto su boobaa yow xamal ne feeg joxoo yàlla la mu moom xamal ne niteegoo wallahi naa di nite dëggantaan mooy lépp lu nekk mu teg ko palaasam sa wayjur nga teg ko palaasam sa mag nga teg ko palaasam sa doom nga teg ko palaasam sa xarit nga teg ko palaasam sa soxna nga teg ko palaasam sa borom kër nga teg ko palaasam waaye nag rawatina yàlla nga jox ko palaasam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jox ko palaasam ñun ñëpp mooy li may di faral di wax àq yi dafa bari te wuute àq yàlla moom moo féete kaw yëpp àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci àq way jur yi soog a ñëw après nag et cetera kon képp koo xamante ni aleykum salaam wa rahmatullah da ngay bokkaale yàlla subhaanahu wa taala jàppal ne wallahi lazim ku goree di nga te tamit ku ñàkk xel nga ndax yàlla li mu mën ci ñun li ñuy def jëriñul sax yàlla chaque jour moom moo nekk ci suñu service comme ni mu koy waxee kulla yawmin huwa fi sha'n chaque jour mi ngi ci mbir chaque jour xoolal climat bi bàyyiwu ko mi ngi topp climat bi léeg-léeg mu tàngal ko léeg-léeg mu seddal ko léeg-léeg mu ndugal ko léeg-léeg mu sànni ngelaw léeg-léeg mu sànni taw boo tawee ba pare du bàyyi noonu mu jébbil ko fexe mu nekk gàncax naka noonu suñu biir yi lu ñu lekk mu reesal ko suñu bët yi mu def ci loo xamante ni day tax ñu gis noyyi gi lépp mu yoreel ñu ko wallahi lazim wa rabbil kaaba ku xalaatul ci xéewalu yàlla yi jox ko goree di nga moo tax yàlla subhanahu wa taala nee na wa ma qadarullahi xaqa qadrihi dëgg doomu aadama yi joxuñu ma sama gëdd wallahi lazim te xoolal lim ci teg wal ard qabdatuhu yawma alqiyamati wal ard qabdatuhu bi yaminika yawma alqiyama yàlla nee na keroog yawma alqiyama as suuf si ni mu yaatoo nee na dama koy bank téye ko sama ndeyjoor xoole ki am kàttan gi léegi ñu continuer di ko moy te moy gi mu gën a bañ
moom la sénégalais di def muy bokkaale yàlla ndax mooy yi dafa bëri ay façon am ay daraja nit ki nga tooñ doomu aadama tolloo wut nga tooñ yàlla subhanahu wa taala moo tax foofu tam sénégalais yi dañ fay def njuumte jàpp ne sa digganteeg sa borom moo garaaw waaye sa digganteeg kon boog sa digganteeg sa borom garaawul waaye sa digganteeg doomu aadama yi moo garaaw wallahi lazim sa digganteeg sa borom moo gën a garaaw li tax ma wax loolu mooy que ne yàlla du jéggale bàkkaaru ku ko bokkaale te beneen budul bokkaale da koy jéggale beneen budul bokkaale bi nga tooñ nit yàlla mën na sukkandiku mën na ñëw jéggal kooku wala mu defal la mu defal kooku loo xamante ni lu rëy moo xam dugal ko àjjana wala jox ko ay tiyaaba wala faral koy bàkkaaram ngir mu remplacer tooñ gën ko tooñ waaye nag boo xasee deewaale ak bokkaale yàlla loolu moom c'est fini jeex na kon foofu nga déggee ci ne bàkkaar bi gën a rëy mooy bàkkaaru bokkaale yàlla subhanahu wa taala te sénégalais yi moom la ñuy fowee suñuy dund ak suñuy dee yaa ñuy moom ak naan yaay yaakaari jaam ñi yow lañu yaakaar tey ak ëllëg ak yow man xiyaam bu lu diw amul soxlawuñu ko allahu akbar xoolal ma wax yu rëy yooyu noonu yow doomu aadama nga war a tiitaroo li sa borom am nga soxla loolu nga xam ne yàlla subhanahu wa taala comme ni ko Cheikh Khadim Ndiaye Rasid di misaalee mu ne doomu aadama yi xoolal ni ñu wuteeg yàlla doomu aadama tey booy ñëw di ko ñaan am na yenn heure yoo xamante ne sañoo koo woo appel amoo yenn heure yoo xamante ne sañoo koo déranger comme lu mel ni waxtu wii ñu nekk nii mooy ginnaaw tisbaar wala ginnaaw gée kilifa gi sañoo koo déranger waaye yàlla moom lu mu gën a guddi moom amul problème lu mu gën a teel amul problème ci moom waxtu boo ko aajowoo amul problème ci moom ñaan ko bal sax li mu gën a bëgg mooy waxtu wi ñëpp nelawee boobu la gën a bëgg doo ko déranger ndax moom mooy sàkku loolu ci yow ki nga xamante ni nag dalay jox te doo ko laaj mooy yàlla subhanahu wa taala kon kooku dañ ko war a jox gëdd donte mënuñu ko carrément mais ñu def suñu kéemtalaay kàttan ba yàlla xam ne ñun ñii kat ña ngay góorgóorlu waaye toog rek ni yàcc li yàlla moom nga jox ko nit ba pare jàpp mbir moomu lu terre à terre nga foog ko lu oyof wallahi al azim fekk da nga duggul bàmmeel ndax bokkaale yàlla subhanahu wa taala yàlla du ko jéggale te waxu yàlla dañ ko war a gëm wa man asdaqu min allahi qiila ak xadisa ana kan moo gën a dëgg yàlla wax yàlla bu nee la man duma baale bàkkaaru ku ma bokkaale ñu war a gëm loolu moom moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 13 ans mbokk yi xool leen du benn at du ñaari at du ñetti at du ñeent du juróom benn waaye 13 ans muy fexe nit ñi am tawxiid ci dundam julli sax wàccul waaye mi ngi fexe rek pour nit ñi am ak wéetal yàlla subhanahu wa taala c'est parce que dafa xam loolu dayo ba mu am waaye malheureusement sénégalais yi da ngay gis ku judd ci lislaam ba dem ba mekk mag di bijjaaw am soxna am ay doom waaye am na lu mu réere ci bokkaale wala léeg-léeg sax day tàbbi ci bokkaale mbiru àddunaam yépp mën na ko xam waaye xaaju tawxiid yi mënu koo xamu ko ñaata ci ñun boo doon def micro trottoir di leen laaj aqsaamu tawxiid
xaaju tawxiid yi ñaata la xamuñu ko. léegi loo xamul naka nga koy mën a appliquer naka nga koy appliquer loo xamul. te xaaju tawxiid yi ñett la, mu nekk lu simple nekkul lu compliqué. moo tax beneen boroom xam-xam ku Cheikh Ibrahim Khalil Lo dafay wax lu am solo, mu ne gis nga tawxiid dafa nekk lu terre à terre ba nga xamante ni alquran yàlla da ko cee détaillé. bàyyiwula sax ngay dem ci xadis wala ci boroom xam-xam wala nangam ci alquran rek yàlla da ko cee détaillé. bal ci saar yu ndaw yi yàlla da ko cee détaillé, comme lu mel ni qul huwa allahu ahad, waxal ne yàlla kenn la mu simple. allahu samad, ñëpp ci yàlla lañ jublu. lam yalid, jurul kenn, walam yuulat te kenn juru ko. walam yakul lahu kufuwan ahad, amul benn nawle. xoolama lii ni mu leeree. mais da ngay gis sénégalais boo xamante ni da nga naan ko yàlla kenn la, wala moom mu toog sax naan ñëpp yàlla lañu. nga naan ko déedéet, mu naan la waxin la. loolu ban façon waxin moo ci am? la nga war a wax rek mooy ni sa boroom wax, qul huwa allahu ahad, yàlla kenn la. nga ne yàlla kenn la, jeex na. te doomu aadama du mës a nekk yàlla. su fekkoon ne dina dem ba dina toll fenn di nekk yàlla, yàlla du ko togg jëf. ndax yàlla buy jaam moroomu yàllaam loolu mënte nekk. kon loolu jarul indi ay philosophe ay waxin laag c'est-à-dire nangam déedéet, soxlawuñ ko. suñu ko soxla woon yàlla dinañu ko wax. waaye yàlla ba mu ñuy wax dañu ne rek qul huwa allahu ahad, waxal ne yàlla kenn la, mu jeex. kon ñetti xaaju tawxiid moo am. wéetal yàlla ci mbir yi nga xamante ni moom moo ko sàkk. mbir yi yàlla sàkk ku nekk ci ñun dofoo xam nga ko. mu nekk lu simple. lépp lu yàlla sàkk ku nekk ci ñun xam na ko, doful. man mii ak yow ak mboolem mbindeef yi yàlla moo leen sàkk. loolu ñëpp xam nañ ko. kon jarul ngay wax naan nit yàlla ay jaam ñi. kon jaru ko. c'est très simple. buñ la waxee nga ne waxin la, fu mu nekkee waxin? allahu xaaliqu kulli shay, loolu la yàlla wax. allahu moom yàlla xaaliqu kulli shay, moom moo sàkk bépp mbir. xanaa loolu jeexul? leerut? nga bëgg fee indi ay philosophe ay waxin, wala nga topp sa bànneexu bakkan. naka noonu ginnaaw bi ñu wéetalee yàlla ci li mu bind, laataa ñoo dem foofu sax xoolal asamaan ni mu toll. kuy judd fi nga ko fekk, kuy dee fi nga ko bàyyi. waaye kilifa taxaw na ne sëriñam moo ko bind, muy Kara. waaye yàlla nee na sëriñam moo ko bind waaye da cee bañ a feeñ. lii lan lañ ko mën a tuddee? ndax kii dafay jar ñu wutal ko ngànt? déedéet. xale bu ndaw soo ko laajoon ne ko kan moo sàkk asamaan, danaan la yàlla. waa léegi ku dem ba nekk mag am ay taalibe di wax ne sama sëriñ moo sàkk yàlla, léegi kooku soo taxawee ne ko kii du jullit, yéefar la, ñu ne la noo wutal ko ngànt. kan la ñuy wutal ngànt ci kan moo sàkk asamaan? wut ngànt ci lan? sàkk asamaan mu nekk lu terre à terre loo xamante ni ñëpp a ko xam, mu nekk maalum mina diin bi darura, loo xamante ni ñëpp a ko war a xam ci lu dul darura, ci lu dul ñu naan kii peut-être da ko réere wala jàngam moo fa eggul. xoolal loolu. kon wéetal yàlla ci jaamu ci
mbir yi nga xamante ni moom moo ko bind mooy bi ci jiitu mooy benn xaaju tawxiid bi benn xaaju tawxiid bi te loolu yàlla da cee indi firnde loolu noonu yàlla da cee indi firnde gis nga yàlla bokk na ci lim ma gën a neexee mooy su lay wax ne la jaamuma da lay indil firnde du la ko wax nii rek aveuglement déedéet yàlla dafa wax ne yaa ayyuhan naas yéen nit ñi ubudu rabbakum jaamu leen seen borom yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum jaamu leen seen borom mu mel ni da nga ne yàlla lan moo tax ñu lay jaamu leeral na ko mu ne ubudu rabbakum ki la bind da nga ko war a jaamu bu la nee jaamul sa borom moo lay tekkal ne la war na li tax nga war maa jaamu c'est parce que man maa la moom ubudu rabbakum yamul foofu de mu ne alladi xalaxakum moom moo la sàkk mi ngi mel ni day wax ak ku amul xel wax na ne jaamul sa borom foofu war nga cee déggee ne mooy sa borom mu ne alladi xalaxakum moom mi nga xamante ne moo la sàkk kuy werante ne yàlla moo ko sàkk kuy werante ne yàlla moo ko sàkk Firawna la mu doon bon xam na ne yàlla moo ko sàkk moo tax yàlla nee na wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa yàlla neen la mu doon réeréelu di wax naan moom mooy yàlla bi gën a kawe ak la mu doon weddi yàlla yàlla nee na moom xam na ko au fond xam na ko moo tax mu ne wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa nee na loolu lan moo taxoon mu ko doon def muy réeréelu moo taxoon mu ko doon def kon boobu mooy benn xaaju tawxiid bi ci xam ne yàlla moom moo sàkk lépp ñaareelu xaaju tawxiid bi muy wéetal yàlla subhaanahu wa taala ci jaamu gañ koy jaamu giñ koy jaamu dañ ko cee war a wéetal jaamu waruñu koo defal kenn ku dul yàlla waruñu ko cee boole kenn moo tax mu ne wa maa umiru illa li yaabudu llaha muxlisiina lahu diin digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma ngeen sellalal ma diine gi wa maa umiru illa li yaabudu llaha muxlisiina lahu diin lii tam ci saar yu ndaw yi la nekk digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma sellalal ma diineem kon mboolem xeeti jaamu yàlla yi yàlla kese lañ ko war a defal boobay ñaareelu xaaju tawxiid bi ñetteelu xaaju tawxiid mooy wéetal yàlla ci ay turam ak ay melokaanam wéetal yàlla ci ay turam ak ay melokaanam yàlla mu ne walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha mu ne yàlla nee na am na ay tur ak ay melokaan yu rafet na ngeen ko ci ñaan gisoo kon da nga ko ci war a wéetal ci ay turam ak ay melokaanam mu ne nag wa daru alladina yulxiduuna fi asmaai sa yujzawna maa kaanu yaksibuun mu ne bàyyil sorel ñi nga xamante ni ñoom dañuy xuus di jalgati ak yàlla yi ak turu yàlla yi ak melokaani yàlla yi yàlla nee na ñooñu dinañ tasanteeg la ñu fàggu kon fii doomu aadama lépp loo fi fàggu keroog yowmal xiyam xamal ne yaa ko liggéeyoon lépp luñ la fayee xamal ne yaa ko fàggu woon fii kon mi ngoog kon xam naa fi ma nekk xaw na bëri bruit waaye bëggoon naa gën a yaatal tawxiid bi ndax am na ay détails am na ay mbir yoo xamante ni dalay leer ne yëfooru démb yi xamoon nañ ko te pourtant jullit tey dañ ko réeree yëfooru démb yi amuñu woon problème ci tawxiidu rububiyya mooy ne yàlla moom moo sàkk lii amuñu ci woon problème de loolu taxul woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon doon déclarer guerre di xeex ak ñoom wala di leen woo guddeeg bëccëg déedéet ndax yàlla mi ñuy nettali wala in sa'altahum man xalaqa as-samawati wal arda la yaquluna allah ñoom de soo leen laajee kan moo sàkk asamaan ak suuf yëfooru démb yi
yàlla neen dañuy wax ne yàlla la soo leen waxee sax wa may yudabbirul amr kan mooy soppi mbir yi dañ naan fa sa yaquluuna lillah yàlla la kon yi yàlla def yi yàlla sàkk ñoom amuñu ci woon problème waaye fan moo nekkoon seen problème mooy ci yeneen ñaari xaaju tawxiid yi mooy wéetal yàlla ci jaamu gi ñu koy jaamu ak wéetal yàlla ci turam ak ay melokaanam ñaar yooyu noonu moom moo nekkoon seeni problème yooyu noonu léegi nag jullit yi moom ñett yëpp mooy seen problème léegi jullitu tey yàlla ñu yàlla musal ci réer kon xam naa ñu yemale foofu live bi dañ doon xaw a am lu ñu fàttali rek barakallahu fikum kon ba ngoon jazakumullah xeyran salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh naam yaa mays يا أبا جميل يا أستاذ كيف الحال أنت direct